Sénégal di commencé ne campagne mu ngi xew même au sein de Yoff ñun bi ñu commencé dugg ci dëkk bi la nit ñi sentir ne ok ñu ngi jëm vers des élections. Amar arrêté waay c'était par rapport à un programme seulement il fallait nag lépp lu nga xamante ne moo ñu jiitu woon ci xelu nit ñi dañ defoon nga ci te méngoo wulaax li nga xamante ne mooy la réalité il fallait aussi mais Amar les faits wax na lii moo am ñun on a 3 candidats on avait 3 candidats on est parti avec 3 candidats qui est qui on a déjà l'honorable Aminata Dieng di ko féliciter waale pour di profiter ci occasion pour féliciter il y a aussi remplaçant daw dañ fas Abbas Fall il y a l'honorable Abbas Fall qui était sur la liste départementale de Dakar il y a aussi notre maire monsieur Seydina Issa Laye Samb mooy moom moo remplacé kële quoi par rapport à Babacar bi quoi moom mooy victoire bi nga xamante ne am nañ ko mu ngi ci liste suppléante bu département de Dakar donc on a 3 candidats donc les 2 sont passés n'est-ce pas kenn ki ci liste suppléante la ne d'accord léegi yow soo doon def benn lecture de manière générale ci campagne bi ni mu passé entre les 2 camps bien vrai que y a 8 listes en lice mais li ñuy gën a focaliser wu mooy 2 listes yi nga xamante ne ni actuellement ñoo waral coow li de manière générale soo doon def lecture ci ñaari campagne électorale u ñaari camps yi lan ngay wax. bon je pense que sénégalais yi la ci ëpp dañoo dem sur la base que ni lii référendum la donc te bu ñu ne référendum ñaar mooy am soit tu es d'accord ou tu n'es pas d'accord ñi nga xamante ni ils sont pas d'accord mooy ñi nga xamante ni nguuru Macky Sall doxalin bi ñu yor ci réew mi doyu leen ñun ñu woo leen ci beneen doxalin ne leen ñun kat liñ fi gis ñu ngi dëggaane nit ñi ñu ngi def ay kumba am ndey kumba amul ndey léegi sax toog sa kër taxul nga am sécurité ndax mën leen la fa fekk ñëw tëj la léegi qualifié la de tous les noms d'oiseaux terroristes tu es un truc ainsi de suite ba tey ji am na sax ñoo xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan ñu leen jaale aussi di ñaan yàlla aussi loolu mu bañ fi amati parce que ñun suñu combat yëpp mooy que ni Sénégal tey jii mu tegu suñu yoon mu tegu suñu yoon ci fànn yëpp moo xam sur le plan économique moo xam sur le plan des droits humains donc loolu moom mooy suñu combat te boo xoolee suñu thème de campagne yëpp c'est axé autour de ça seulement nag y a des choses yu nga xamante ne mën ñu ko bàyyi mu nga foog ne loolu du porox ndoll parce que soo jëlee actuellement xool situation dëkk bi nga xam ne fi mu nekk féppay metti ci li fépp lay baxee ngeen ñëw fekk askan wi am nañ problème ñu ne dañ jaar ci lii def ko comme programme par exemple pour askan wi mën ñoo voter est-ce que en réalité askan wi yéen lañ voter wala seen coono lañ voter non c'est-à-dire que gis nga lan mooy aspiration un homme politique wala un acteur politique moom mooy jafañ-jafañ askan wi ñu soulager ko tey jii dañoo nekk ci réew mu nga xamante ne sénégalais yi ci ëpp bokk kontaan nañu ci doxalin bii nga xamante ne ñoom la ñu dénk réew mi di doxale donc ñun bu ñu ñëwee on apporte des solutions par rapport à ça moo tax suñu thème de campagne ñu axé principalement sur les préoccupations des populations te loolu rek la ñuy xaare donc on a appelé à une assemblée de rupture parce que ñun ñëpp xam nañ ne le pouvoir bi ñuy wax ne dañ koo jagleel les parlements demul noonu ci réñu Macky Sall moom moo fi nekk il y a un hyper présidentialisme bu fi nekk moom mooy buum du buumi donc équilibre des pouvoirs amu fi loolu tax na ñu porter ce combat là pour que tey sénégalais bu nekk yéeg ne man day sama réew léegi samay àq respecté nañ ko kenn du ma jaay doole dinaa dund bu dal bu serein parce que aussi bon nit ki il aspire toujours à ça te ñun loolu la ñu woo population bi donc suñu thème de campagne yëpp ça tourne autour de ça. D'accord léegi man coom foofu noonu li ma fa bëggoon a dolli mooy sooy xool comme noonu analyse bi entre les 2 camps seen ni ñu battre campagne sooy xool coalition bi nga xamante ne moom moo di Benno Bokk Yaakaar man je pense bien que ni au niveau rural dañu raté seen campagne si naka parce que dañu concentré wu de trop si li nga xamante ne ni moom moo di les réalisations du président boo ñëwee kii lii soxla Dakaroise bi wala Dakarois bi du forcément loolu moo soxal ki nga xamante ne ni mu ngi fële kii soxla semence soxla engrais nga ñëw naan kan kii tabax na stade li wax donc ça va être un peu compliqué lii ñu toog di autoriser manifestation wala ñu bañ ko autoriser si pour un non wala pour un oui ñu ne la non doole pour lan léegi ak beneen bi muy erreur de casting
doo ñëw fekk suñu yaay Mimi Touré nga war kaa dem bàyyi ko mu dem noppala ko nga dem di ko boole ak beneen tête de liste nationale bu Yewwi Askan Wi ki nga xam te ne il est dynamique surtout sur les réseaux sociaux boo ko boolee ak Mimi Touré naka lay def day obligé topp ko te ba pare ñoom li ñu waroon a gën a miser dañu waroon a def bu ñu wàccee fi nga xamante ne ni moo di fii au niveau de la ville de Dakar fépp xam nañ fii mooy métti wala sax sur la banlieue bu ñu demee ñu jéem a soulager askan wi wax ne leen ne am nañ yéene def lii ak lii mais booy xool defuñu ko dañu bàyyi l'autre camp chargé aussi parce que sooy xool waa Yewwi dañ bëgg ay porox ndoll si porox ndoll yooyu noonu lañ bëgg di si dugg après di leen jaxase ak askan wi sooy xool en quelque sorte léegi bu ko defee après gars yi dañuy gën a révolté wu voilà gars yi dañuy gën a révolté wu boo ñëwee fii au niveau local li ma doon dégg ci programme si élection locale yi weesu dégguma ko si élection législative yi parce que bi mooy li ma wax sax mu koy bañee nangu dañu waxoon na si élection locale yi passé gars yi ñuy wax ñu ne booy xool dafa am benn mouvance rek bu yóbbaale gars yi ñu voteel waaye moo tax ñu am ay maire yu xamul léegi actuellement instant bi bien vrai que nag yaa de grandes villes yoo xamante ne ni Yewwi Askan Wi moo ko gagné loolu kenn du ko naatable mu des nag yi ñoom Mimi Touré doon lim donc dinañ fa ñëw donc ça va être un peu compliqué porox ndoll yi nañu ko bàyyi ñii battre ñu campagne au niveau local battre nañ campagne sax mais li ñu waroon wax juste que lenn luñu benn baat boo xamante ne nii jàpp naa ko lu Baye Seydi Thiaw sama sëriñ bu baax ba waxoon na yal nañu yàlla musal si mag bu am daraja te dini dama àggali problème mais pourquoi def ko toujours si li may wax rek xaaral amoo dafa fekk contexte bi parfois daf lay orienter par rapport ak na ngay doxal tey jii mag bu taxawee parce que bëgg na mën a wax yenn yi wax fa dëgg yàlla yow mi nga xamante ni yéen a seex mbir mi boo ñëwee war nga mën a leeral Amar ndax dëgg di rek Amar est-ce que gisoo ne cette fois-ci da ngeen ñëw pour tontunte ñëw pour defante on était les seuls à avoir un programme législatif mais programme législatif mais c'est pas mais programme législatif mooy la ñun par exemple li ñu proposé askan wi moom mooy la ngeen am ay représentants yu nga xamante ne yéen leen fay toogal luñu fa toogal nit. non ça c'est pas un programme boo ko defee programme c'est-à-dire que li ñu wax am na nangul rek parce que loolu benn point moom mooy lan dafa am mbir mu nga xamante ne sénégalais yi yëpp ko sàkk woon muy dëkkab Seydina Limamou di këb Seydi Hadji Malick Sy di dëkkab Baye Niass di dëkkab Serigne Touba foofu dëgg yàlla waxtaanu ñaari tur yi waru fee jëpp loolu déjà c'était une demande sociale mais loolu ñun dañoo taxaw c'est déjà réglé c'est pas réglé parce que dañuy wax ne la constitution wala ni nga xamante ne le code pénal à son article 319 daf koy condamné mais lu code pénal waxul mooy lan mooy acte contre nature ba tax na ñu jàpp si nit en flagrant délit libéré Wade lu tax parce que si interprétation bi fa la problème bi nekk ñun ñu ñëw ne comme question interprétation mooy tax ñuy ban a condamné ñii nañ ko leeral ñu gën a définir lan mooy acte contre nature on me dira que on peut pas fixer une loi di citer ñi nga xamante ne moom mooy les actes contre nature mais les lois sont là pour s'adapter aux valeurs et aux principes des individus parce que ñoom ñoo koy tëgg donc bu ñu ko tëggee tey ba jamono dox yeneen vice am si mais ab beneen benn prox ndool mais beneen acte bu ñu assumé ak lii aussi da siy dugg bu jaree ñu defaat beneen réforme indiwaat loi pour préciser les mêmes vices dolli si yeneen ñu dolli kasi waaw d'accord adduna moo avancé loolu bokk na si suñu programme beneen bi le coût de la vie là qui est très cher on me dira que nan la assemblée mën a def ba agir sur le coût de la vie mais on sait que c'est au niveau de l'assemblée où sont votés les textes yi nga xamante ne moom mooy régir la fiscalité d'un pays impôts yi ngay dégg yëpp assemblée ñoom ñooy décider ne taux bi kat lii la war a doon fii lañ ko war a jële te toujours ni nga suñu leader di waxee tout le temps il y a des niches fiscales yu nga xamante ne mu ngi si réew mi bu ñu ko exploité ni mu ware ñun jarul ñuy dem di leb benn xaalis Sénégal am nañu xaalis dañu jëlewul xaalis bi fa mu ware loolu bokk na si suñu programme beneen bi suñu programme dafa am benn
décision bu nga xamante ne dafa jóge ci kuréel bi nga xamante ne moo ëmb réew Afrique bi yëpp muy CEDEAO ñu wax ne bu fekkee ni élection dafa am li yella mooy ñu bàyyi képp ku nga xamante ne yaakaar na ne mën na apporter dara réewam mu bokk ci dem ci jamono yi ki fi nekk ne comme moom moo fi nekk actuellement te ñi nga xamante ne ñëpp ñu ngi signalé wu ñu ngi clignoté ku si sekka moom dina ko defal bagage mu ne noonu donc dañuy indi li nga xamante ne moom mooy parrainage di segg ñi nga xamante ne ñoo war a bokk wala ñoo war la bokk loolu déjà dafay violer la volonté populaire. non loolu bokk na si suñuy programme te buñ ko doon lim tey jii émission bi du fi jeex. Amar gis nga loolu moom côté parrainage moom nañu ko bàyyi rek te xam bien vrai que war nañu mën a xoolaat le fond mais forme bi baax na. si naka parce que sinon di nga gis benn caba bu jógee fee ñëw ne dafa bëgg nekk président ci kanam. c'est très normal que parrainage am mais nan lañ koy defee. parce que parrainage bu nga xamante ne dafa am ay messi yu nekk ci derrière di anticiper sur le nombre bi bokk te defaguñu le tri loolu dafa doy waar. donc loolu man dama doon xaar Amar nga nangu ne vraiment ni ngeen defee seen campagne en tout cas pour élection législative yi par rapport ak yi doon jàll vraiment des na bu baax a baax da ngeen bootu si campagne bi nga xamante ne seen leader def na ko au niveau national pour mën a am li ngeen am nii parce que bu fekkoonte ne battre campagne comme ni ngeen ko war a battre mooy tax ngeen gagné man jàpp naa ne doo leen gagné. non c'est-à-dire que parce que seen adversaire bi ngeen di wax tey ñoom ñoo njëkk a commencé li ñu def approche bi ñu defu leen ko li ñu dépense ci énergie defu leen ko parce que ñoom dañoo ñàkkoon bien sûr c'est normal mais en tout cas bu fekkente ne dañu ne la leen mayoon élection locale yi passé ñoom moom la ñu def nii perte bu doon loolu mooy maye da ngeen laaj. non c'est-à-dire que gis nga yëpp li koy lal mooy rapport de confiance. wala da ngeen am ba pare après ngeen tegalay tànk fuy commencé di wax ne gis nga loolu tegalay tànk après fuy commencé wax ne non am na ñun suñu ameel mënuñu si fuy xam nga lan moo tax parce que ñun lépp dañ koy delloowaat population bi dañu fuy ñëw pour di jaamu soxlay askan bi koo xamante ne dañ ko dénk loolu talul fuy talul yéeg boppam xam nga lan moo am solo mooy ñi nga xamante ne ñoom ngay jëflante mu am benn rapport de confiance ñooñu buñ la gisee benn jour keneen ñëw fa 1000 jours yow bés bi ñuy gisax yow dafay effacer 1000 jours yàlla kenn yow seet li ñu dal par rapport ak ñoom loolu daf see bokk ñun dafa am lu ñu nuyee ak la population muy un rapport de confiance bu nga xamante ne si waxante dëgg la dëgg si waxante dëgg la nekk du ñu naxante kenn ñun daanaka bu ñu ñëwee sax du la def benn promesse dañ lay wax ne lii mooy suñu bëbët buñ koy defi xam nañ ne dina metti dina diis mais bu ngeen nee suñu wet ñu songandoo ko daanandoo. mais man télé d'accord uma Amar parce que sooy xool li tax ngeen am résultat yi bien vrai que c'est ay résultats provisoires la ñu nekk ba tey li tax ngeen am résultat yi du leneen lu dul ingénierie politique bi ngeen am parce que xamoon ngeen ne li coom wax sànq rek bu ngeen desoon fa ngeen nekkoon sa mouvance ba yóbbu ngeen ngelaw la yëpp doo leen am li ngeen am mais juste que da ngeen toog xam ne kii ngeen jàkkaarloon mbër la ngeen dem boole seen force ak ñi nga xamante ne ni ñooy waa wàllu jël xaar leen jël question d'égo yëpp teg fële parce que sooy xool question d'égo boobu noonu éliminé na ay liste booy xool yenn coalition yi parce que sooy xool maa ji toog lii ak lii problème yu sew yi si biir yëpp bu doon fii nu mu tudd bu doon lii metti askan wi kese est-ce que dinañ voté laat Yewwi Askan Wi li naan ab taal bu bañee taak fu ne nga koy ëppee xaw ma na la wala fi wax waaw c'est-à-dire que mbir mi loolu la gis nga tey jii nii yàlla dafa def ñu nax wàllu ñu def lu nga xamante ne c'est inédit dans l'histoire politique du Sénégal loolu nag moo tiital l'autre camp xam nga l'autre camp dañoo jël seeni mbër yi ñu amoon fii yëpp te waxoon leen ne ñii ay liste parallèle la ku nekk ay xaajoo xa wax lu la neex tey jii wane na ko on a eu raison sur eux est-ce que yaakaaroon ne dañ leen votel ñoom ñëpp ñu boole seeni doole yàlla na leen kat kii moo fi nekk doom Yoof la Yoof wóolu na ko te Yoof teg na ko ab sas te du yéen ñii seen mbooloo mi moo koy yàq yaakaaroon ne comme ça tornade nationale bi moo yóbbaale bu Yoof rek non mais c'est-à-dire que loolu aussi bon c'est-à-dire que ñun aussi bon c'est-à-dire que loolu am njàngat la foog à la kulli alin ñu bénéficier aussi mënu ko ñu ko dàqa complètement
mais li ma leen wax sa njëlbeen que aussi ngeen bàyyi ko xel ñun dañoo am rapport de confiance entre les administrés et les non man Amar gëwuma loolu parce que yaakaaruma ne comme ça nu mu mais rapport de confiance boobu noonu nga moo ko wane mais il faut voir l'écart qu'il y a entre les élections locales et les élections mais c'est toujours la tornade xam nga lu ko waral tornade bi ñii ñu mu tuddati ñii faroon PDS Yoff ñoo ñëw dooleeku si yéen mais ba xaaral bu dul woon teg seen coalition intercoalition boobu noonu est-ce que surplus bi ngeen am ni di ngeen ko am kon benn dañ doon dóori de loolu dañ koy sant yàlla bu baax a baax a baax mais du ko rapport de confiance de xamante ne nii daf lay dooleel si xeex bi ngeen ñëw ànd gën a daal ñële loolu kañ ku ko am est-ce que seen rapport de confiance bi fayirul quelque part faillir man je ne pense pas parce que yàlla xam na ne on est très satisfait tornade nationale moo leen yóbbaale on a fait non c'est-à-dire au niveau national loolu man ñu ko boñ c'est-à-dire ñi nga xamante ne ñooy suñuy kilifa n'est-ce pas ñoom seen image certainement dafay impacté si suñu résultat mais est-ce que loolu rek moo ko mën a justifier loolu laay daal je pense bien parce que boo fraude comme ni ngeen ko tàmmee di wax 5 mois rek ngeen fi def mais sooy xool gars yi ñu ngi ñaxtu da ngeen a nay loolu la gars yi di ñaxtu léegi kii xam waaw d'accord de toute façon man du samay kàddu dama ko jël dama ñëw dama ko rapporté mais gis nga dafa nak ñi nga xamante ne ni ñu ngi commencé am yenn préjugés yi envers yéen donc soo toogee fii nan man dañu am fii rapport de confiance daf may xaw a jaaxal tey bu dul woon te intercoalition bi bay xaw ma naka yuuxu dina jug fuñ ko foogeewul woon de non c'est-à-dire que man baatu nay bu ma ko déggee daf may xaw a jaaxal xam nga la moo tax parce que ñun dañoo ñëw def lu nga xamante ne c'est inédit benn maire yi masu ko fi def muy lan dañoo ñëw li nga xamante ne moom mooy secours Pâques ñu yaatal mu dem si ñi mu war a dem ñëpp secours Tabaski ñëw secours Pâques lu tax mu yaatu c'est parce que lim bi dafa néew moo tax ngeen yaatal ko ñu ibbi ko secours Tabaski ñëw ñu ibbi ko mu jaaree boor bañ déet lépp daal amu fi yàlla xam na ne tey jii dañoo def lu nga xamante ne ni am na ñoo xamante ne dañu doon woo ne ba Yoff di Yoff ba léegi dara mosul jóge commune ba dugg si mais loolu c'est normal non c'est-à-dire que loolu xam nga lu koy justifier Amar mi bokkul woon si maire bi bu amee un de ses proches mais bien sûr mais tamit Amar loolu c'est évident même suñu waa kër parce que yow yooyu nga bokk déjà voilà waaye yow bu fekkee daawuñu am buñ amee muy musee mais c'est normal ñu wax loolu c'est-à-dire que pour wal ne la ñun waaw ñun dañ fay nekk pour Yoff waaw man suñu waa kër benn kii moo fa dugg ñëpp may xas ne ma yow yaa ngi mairie ba lu tax léegi ñu war a jot ay secours Tabaski ñun du jot ma leen non mairie bi c'est pas pour Yewwi mairie bi c'est la mairie de Yoff Seydina Issa Laye Samb moom moo njaboote ñëpp Abdoulaye Diouf Sarr inclus ñoom ñëpp moo leen boole njaboote Abdoulaye Diouf Sarr bu yeeyoo si ndimbal mi dañuy jox secours joxaale ko joxaale ñu ngi leen dama la bëgg a wax ne rek ñun suñu yaatal duñ ko. foo nga dugal si ay message dafay dugal wala si dama jaxle déet mais pour ça plus exemple dama la bëgg a wax ne rek. et pourtant voilà y a autant d'administrés. waaw non dama la bëgg a wax ne rek c'est-à-dire ñun amuñu ay xaaja. da nga bëgg a wax ne dafa soxlaa fi mu nekk. non wax ma loolu dama ne ñun amuñu ay xaaja seen Yoff ñëpp lañu boole yamale. képp ku yeyoo ñu jox la ndimbal mi ala kulli haal dañ la siy jox. li ca wax dafa am solo c'est-à-dire que bu fekkoonte ne c'est-à-dire que loolu lu ñu wax fii rek li gars yi di wax si suuf la ñu indi ko si kaw waxal leen ko si kaw su fekkee gars yi ne dañ ne xam nga bu yaa ngi koy wax sànq démarrage campagne bi dafa coïncider ak tabaski bi tabaski bi ñu gis tabaski bi ñu weesu xaar yu bari dañoo dugg si dëkk bi ñu gis tabaski bii di gars yi di xaar ne xëy na bon comme Yewwi la gars yi dañuy yeewi askan kon gars yi dinañu yeew pour mën a yeewee ma jox leen benn pour mën a yeewee tabaski masu fi am ba maire bi génne plus de 25 moutons te ñun lu ñu mais yow tabaski avant yéen bu amee bu maire Abdoulaye 400 xar yi may dégg peut-être que c'est des ressources propres mais maire bi l'information que je vous donne là c'est vérifiable masu fi génne tabaski plus de 25 moutons. non attends waaw bu def amalgame bu ñu wax ay maire bi ça la ak ministre Abdoulaye Sall foofu non c'est que il faut ñu comprendre aussi que ne li nga xamante ne mooy gafa ak askan wi ak gafa ak benn nit du benn.
peut-être que loolu avantage c'est avantage par rapport ak. peut-être que ki fi newoon mais loolu. c'est-à-dire non c'est que ki fi nekkoon dafa gën a yéwén ki fi nekk. waaw loolu tamit est-ce que du loolu. non wallaahi yéwén moom. parce que bu fekkente ne dafa jël fond propre def ko si tamit c'est parce que moo gën a yéwén. Seydina yal na ko yàlla sàmm. amiin kuy wax ak yéwénam. non dañuy laaj rek. non dama lay expliquer rek c'est-à-dire que kooku yéwénam dafa dépassé cadre politique. parce que daf ko daa def avant même muy def politique avant même ñu ngi dénk daal Seydina amul doomu yoo ñu si bàyyi ñu nga xamante ne jox na leen ay bourses ñu leen jàngi boobu doonagul woon dara. mais boobu mu ngi wut boobu mu ngi wut Seydina mu ngi woon si. mais boobu mu ngi wut boobu mu ngi woon si leneen ak leneen. jikko utkat du jikko non ko boobu mu ngi wut. voilà léegi maintenant comme nga doon yoot ku yoot du sëxët. jikkoy wutkat ak jikkoy ku am bokkul. wallaay léegi cette fois-ci nag fii la ñuy xaar. ndax daf doon yoot ndax mu doon def loolu. wala moom naturellement dafa mel noonu dafay dimbali ñi. mais tey ñu ngi xaar. yokku na alhamdulilah. tey dafa yokku te day gën a yokku. amaguñu écho yi de amaguñu écho yi de amaguñu écho yi day gën a yokku. amaguñu écho yi de. tey jii nag li nga wax dafa am solo. ndax dag ne kuy wut ak ku téye du benn. du benn effectivement waaw tey fii la ñuy nattee ñeneen ñi ba xam. ñeneen de. ah xoolal rek ñu ne. ñan la. ah déet xoolal la. ah le champ politique ñun ñoo ko. non ñun moom équipe technique bi nekk si ginnaaw rek lañ gis de dafa am ñeneen. en tout cas daal fii la ñuy nattee ña daan def ngir wut ak ñaa xamante ne dañ daan def ngir yàlla. man xaw ma li nga bëgg a wax. en tout cas bëgg laa dugal benn proche loolu mooy ce qui était impensable mooy de gagner les listes départementales. opposition bi bien sûr. pourquoi c'est impensable. mais avant kenn daaw ko xalaat. waaw non ok c'est avant kenn daaw ko xalaat. parce que population yi dañoo sonn. Djibril Diop coono bi dafa yéeg si ba seen plateau yi. normalement nëgër ni si fee waroon na fekk clim bi daw n'est-ce pas. Seydina Issa ñu ngi lay xaar. ñu bañ di yéen a fi ne. ñu ngi leen di xaar ama du yéen na si maire bi. et ma def comme ni gars yi di def jël ma gros plan. comme du yéen waaw du yéen a fi ne. ñu ngi leen di xaar yéen a ñu njaboote. bi moom moo la dara. ñu ngi leen di xaar ñoom bokk njaboote. waaw mais nag du maire faj nu mu tudd seddoo dañuy xool les priorités d'abord en avant. lan la population bi gën a soxla. ah maire Seddo. lan la population bi gën a soxla ñu def fafa ngir fajal ga bëgg-bëgg yooyu si loolu lañ ne. ni xam naa ne ni loolu lañ ne moo tax ba ñu yëgsee rek ñu indi ndox. coom xam naa ne première écho yi jàpp moom. ngeen indi. ba ñu yëgsee rek ñu indi ndox terme noonu déggoo li way gars yi indi. way yàlla Seydina ba nga yëgsee la ndox ma ñëw. dama laaj travaux. mais yow loolu noonu ce n'est rien. mais loolu fekk na gars yi non loolu sax xam nga. par rapport à une autorité. non yàlla mooy cërale. dafa fekk demande bi nekkul en cours. am c'est un dossier bu nga xamante ne. dafa newoon en cours. dossier kan moo ko newaloon kan moo ko téewoon. nekkul na en cours. waaw kan moo ko dafa ñëw rek bëri nga si màttal la. du bëri nga si màttal. kañ mairie dossier bi kan moo ko déclenché. kan moo ko doon suivre. mais moom dafa fekk dossier bi dugg. waaw léegi si kan la duggoon. kan la duggoon c'est-à-dire. kan moo ko duggaloon wala si kan la duggoon. mais Amar ah non il faut aller s'informer. non Amar Amar a été exclusivement traité du début à la fin par le maire Seydina. kon Amar man je vais citer des noms pour wan ne la toppoon nañ dossier bi man personnellement defoon naa émission ak ki nga xamante ne moom moo nekkoon conseillère municipale bi muy Astou Kandji jour boobu dafa doon taw bu metti sax ñu toog waxtaan nañ ak yenn ci ay riverains wu travaux. donc bu la coom waxee ne demande bi mu ngi nekkoon en cours kañ mu ngi en cours juste que da ngeen ñëw def beneen bu nga xamante ne dafa newoon ci maire bi am demande bu nga xamante ne aussi si ki ñu yaakaaroon n'est-ce pas ne moom même boo ko joxul dara sax day dox ci say soxla ñu doxaale ko beneen demande yàlla leen rek demande boobu njëkk a sotti loolu tamit mën na ne. voilà loolu moo tax ma ne la loolu c'est rien par rapport à une autorité. dossier bi le maire moo ko suivi du début à la fin bien même qu'il ne soit maire avant même qu'il ne soit maire. loolu kañ lu ma leer laa fi am. jikkoy wutkat du jikko. non nañu avancé. dinañ si am dara li ngeen wax lu am solo la. nañu avancé jikkoy wutkat du jikko nañu avancé. effectivement bëggoon naa ñu def benn taxaw seetlu si au niveau ni nga xamante ne noonu la chiffre yu yokkoo caba si côté comme ñi gagné ak ñi ñu gagné. mooy côté Yewwi ak ñi nga xamante ne mooy Benno Bokk Yaakaar boo xoolee que mu ngi si
14 000 nga jóge si 11 000 dem 14 000 et poussière. ki jóge si 8 000 dem si 10 000. ku si nekk dafa yokk kii 2 000 et quelques kii 3 000 et quelques voix. lan moo mën a expliquer augmentation des voix boobu. waaw bon analyse bi ma si def. Thiaba d'abord Thiaba. non non Amar fi mu ne nii ba dañuy waaxu. waaw dañuy waaxu. bàyyi ko rek bés kanam. d'accord man moom lu may wax d'abord damay njëkkee si camp bi nga xam te ne moom moo di camp wu Benno Bokk Yaakaar kii ko jiite mu di Abdoulaye Diouf Sarr. Je n'ai rien contre eux parce que ñi nekk si entourage am yëpp booy xool majorité bi samay xarit lañ. mais booy xool ku si mel ni Abdoulaye Diouf Sarr booy xool si élection locale yi passé dañu ko doon reproché ne. lan moo tax wàccewula sur le terrain parce que am na ñenn ñoo xamante ne ni dañu doon xaar moom mu ñëw ba si seen biir kër seen i biir nekk saamonte ak ñoom defu ka parce que léeg-léeg mu ngi toppoon mouvement campagne ville bi rek Dakar parce que sooy xool sax avant na loolu moo ko gënoon a ñor pendant ce temps ki nga xamante ne moom moo di Seydina Issa Laye Samb nekk fii di battre campagne léegi am na benn vide bu Abdoulaye Diouf Sarr bàyyi si ginnaaw bu ma nee benn vide parce que am na ñu mu fi bàyyi woon donc lan moo tax feesuñu woon seen place ba kee am xelam mën a dal buñ doon déglu li mu doon wax si télé yi sax ne waaye yow bu ma tëddoon di nelaw sax dañuy voter c'est parce que amoon na confiance si ñi mu fi bàyyi woon foofu la problème bi nekk donc ñu dem ba si cappaandaw élection yi ñu xam ne comme ça ñi mu fi bàyyi woon defuñu liggéey ba sa war donc qu'est-ce qui s'est passé ñëpp dem voté la li nga xamante ne moom moo di Yewwi Askan Wi non boobu mouvance la woon sax ñu dem voilà topp ki nga xamante ne ni moom moo di Yewwi Askan Wi voté Yewwi Askan Wi muy Baye Seydi instant boobu noonu bi ñuy voté Baye Seydi est-ce que dañu voté Baye Seydi parce que Yewwi Askan Wi la bokk wala dañu voté Baye Seydi parce que dañu sonn ci entourage Abdoulaye Diouf Sarr majorité bi dañu voté vote sanction benn mere nañ Abdoulaye Diouf Sarr ci entourage am dama koy répété waat je n'ai rien contre son entourage ñu mere ka mere entourage am ci ni ñuy doxalee ak ni ñuy waxee ak ñenn ñi donc askan wi mer ñu dem voilà sanctionné ki nga xamante ne ni moom moo di Baye Seydi moom bien vrai que ni il était aimé par tous les jeunes parce que sooy xool nga nekk étudiant lii lay sonal muy lan bourse d'études bien vrai que muy bourse fii ni nga dem jàngi am ku la teggil lenn li si ak fay donc en quelque sorte da ngay xaw a redevable tuuti envers lui tamit discours de vérité bi mu doon tenir contrairement ak ñi nga xamante ne ni mooy ba tey Abdoulaye Diouf Sarr problème mu entourage am affaire yi di pëdd fu ne ndekete yooyu y avait rien dedans donc loolu mooy li nga xamante ne moom moo feeñ entre temps léegi nag ndax si diggante élection locale yi ak élection législative yi nekk est-ce que am na temps pour gars yi mën a baal Abdoulaye Diouf Sarr baal si nan ni ñu wax naan Abdoulaye Diouf Sarr duma ko votel parce que entourage am dañu dem ba arrogant whatever dañ dem ba arrogant si naka ñëw nañ léegi après Abdoulaye Diouf Sarr moom tel naa comprendre loolu si élection législative yi nga xamante ne ni moom la ñu génn mu commencé si commencement bi di def ay proximité ni muy defee ay proximité léegi après dem di delloo njukkal ñi nga xamante ne ni ñoo ko voté loon wan ne leen ne comme ça man la seen doom en quelque sorte xawoon na maa parce que entourage bi ma fi bàyyi woon dama ne bien vrai que du discours boobu noonu la koy tenir ci terrain foofu Thiaba boo xoolee amal ni mu ñëw si yow mais foo xoolee foofu daanaka première semaine de campagne bi da nga naan mu ngi commencé di rectifier li nga xamante ne ni moom moo weesu woon voilà ñu bëri ñu ngi doon accepter di ko wane seen contentement wala seen mbégte di ko wax ne lii boo fekkoon ne def nga ko kon élection yi passé dinañ la voter ndax di nga gañoo léegi mais en tout cas dinañ la voter voilà donc mais dem nañ ba si biir aussi mu mel dafa delluwaat si li njëkk woon mu ngi noonu nag bi mu demee ba nga xamante ne presque commencé na xaajal campagne am après si lañ commencé ñi ñu doon tuddee entourage am gars yi bëggoon leen sanctionné ñu commencé di ko rapproché petit à petit beneen bi tamit mooy actuellement ak ci côté démographique yoo gën a xat ñu soxla nu moo tuddati sax dëkkuwaay après ñu toog erreur fatale bi mu def
wax ci aéroport bi damay wax rek li nga xamante ne nii moom la ñuy ramasser ci mbedd mi man j'ai rien contre Abdoulaye Diouf Sarr donc nay leer aéroport bi Yoff moomu ko Ngor moomu ko Ouakam moomu ko boo ñëwee ki nga xamante ne nii moom dafa am benn rapport très proche avec ses terres lu ñëw nga bëgg ko éloigner donc automatiquement nit ki dafay ñëw dafay révolté wu contre yow donc li koy njëkk même bu fekkente ne sax dëgg la mais je dis même bu fekkee dëgg la léegi beneen bi nag am na ñenn ñoo xamante ne ni fàtte woon nañ loolu pour baal ko parce que soo xoolee xaw na grignoter grimper ba gagné quelques voix léegi nag man sama xalaat bu gàtt lan moo tax Yewwi Askan Wi gagné ko foofu na parce que Yewwi Askan Wi tenirul un discours boo xamante ne ni war nañ ko mën a voter fii ici à Yoff juste que dañu jóge si mouvance élection territoriale ba léegi ñu ñëw fii nii après mu am tornade si naka parce que y a l'intercoalition entre ñoom ak waa Wallu ñii nga xamante ne dañu bëggoon nag ki nga xamante ne moom moo di Abdoulaye Wade dañuy dem automatiquement voilà léegi dem topp leen léegi bu ko defee ñu man dama yaakaar ne Sonko parce que li mu waxoon si Abdoulaye Wade voilà léegi après Abdoulaye Wade bi mu ñëwee nga xamante ne boo xoolee moom il est aimé par tous les Sénégalais léegi nga gis gars yi bu le fait que ñu gis maam rek wàcc rek xool sedd na donc soo gisee ñi nga xamante ne bu ñoom bëgg a grimper grignoter quelques lii rek quelques voix rek doole si ak yu lële Wallu xamal ne tamit c'est forcément dañuy jàll si sama xam Ama tout à notre honneur c'est-à-dire que man pour man lan mooy expliquer xam nga tey jii man je pense que Benno Bokk Yaakaar dañoo war a sant bu baax madame Diagne xam nga la moo tax parce que un acteur politique bu fekkee ne da nga def campagne nga dem élection n'est-ce pas ñu gagné la da nga war a toog après tu fais un diagnostic bu nga xamante ne ce sera sans indulgence nga xam ne yow lii mooy sa erreur bu ëllëgee boo koy def nga bàyyi sa kan ñoom ils n'ont pas eu n'est-ce pas ce courage là xoolante si ay bët da nga jàpp ne defuñu ko loolu laa jàpp xoolante si ay bët ne ñun kat lii moo doon suñu erreur donc ëllëg nañu ko woytu ce sont les mêmes erreurs yu nga xamante ni parfois moom la ñuy répété waat donc loolu moo lay wan ni ñoom acteurs politiques yi nga xamante ne moom la ñuy woote man pour man dafa des nu mu defee non c'est-à-dire que diagnostic bi nga war a def nga def benn jàngat xool ne yow mii ni nga taxawee nii baaxul naa changé beneen dem def beneen taxawaay n'est-ce pas avoir ce courage là ñoom pour man dañ koo dese beneen bi mooy mais yéen bu leen fàtte ne ñun ñooy la seule coalition bu nga xamante ne moo fi am un programme mais Amath tamit doo ñu bàyyi programme mu Aar Sénégal moo gën a moo gën a riche seen programme bu fekkee ne en terme de programme bi ngeen am xool gars yi dañu leen par affection góor jigéen ñi troisième mandat non mais yàlla dafa def xam nga dafa am sax xadis bu koy wax mooy c'est-à-dire loo mën a faj si ay wax daanaka yaa am gën a mën nga faj ka si ay wax loo mën a faj si li nga xamante ne moom mooy nu mu tudd nga naxaarlu ko loo mën a faj si ay jëf nga jëf waaw yàlla may nañu occasion pour ñu faj loo xamante ni ëllëg buñ ko naree faj mën na fi indi ay coow mais on en profite pour faj ka fii ñëpp am programme bul wax ne yéen Amar bu côté programme moom boo ko léewee rek xëccal ñu fii waa Aar Sénégal mais au niveau local on a été très convaincant parce que ñun suñu politique toujours dañ koy wax ñun dañu bëgg defar askan bi démentir mooy convaincant non loolu mooy campagne c'est-à-dire que loolu dafa am lu ko waraloon moom laa loolu explication bu ngay joxee ne moo waral seen voix yi moom tey jii nii bu ay wax demal woon ne na ni daanaka réplique boobu du am parce que nag aussi boo fekkee nit mu wax leen na fokk yow bu fekkee da ngay setal sa def nga ñëw ne kii kat li mu wax waroo naax li nga xamante ne moo am est-ce que foofu doo leen sant Benno Bokk Yaakaar bu Yoff parce que sooy xool ñoom dañ leen faciliter tâche effectivement non c'est-à-dire que loolu ñoom man je pense que mooy li ma da ngeen utiliser discours Benno Bokk Yaakaar pour teg seen discours non c'est-à-dire que ñun dañoo utiliser li nga xamante ne nii gis nañ ne faay la dafa uutee dëgg faay la ñu leeral dëgg waaw parce que aussi nag bon quand tu es un acteur politique moo tax moo ne la daal démentir daal dëgg am mais aussi on a un programme waaw Amar doo ñu bàyyi am programme mais Amar bàyyi ñu am programme mais moom laa leen listé jox naa leen si 3 exemples yow Amar bàyyi li nga def instant bii nii waxi programme
Mais quel est le bilan de la législature là, la dernière législature, la 13e législature? Est-ce que laajte ngeen ana suñu député bi nga xamante ne nee na nii wax la dëkkoon. mais lan ngay. waaw. ah dëkkul yow. oui c'est bon dina dëkk. non man je ne la connais pas moo tax may laaj. yow fa dëkk kay. yow la dëkk waaw. ana bilan am par rapport. nan la joxee bilan. par rapport ak yow. nan nga bëggee mu joxee ko bilan yow tamit. non c'est-à-dire ban taxawaay la am. mais moom demul woon foofu teewal fa yow après pour ñëw joxe compte rendu bi yëpp. ok jërëjëf kon nag yow bon yaa ngi dëggal ne en fait mag buy wuuti dafay teg lépp ci dëgg. non dëggaluma loolu de. dama ne man li ma wax mooy. li nga wax si rek la. parce que nee nga ne moom demalul pour jëlal yow am na ñu fi wax ne bu ñu demee c'est la représentation qualitative et dañuy dem pour jëlal yow ainsi de suite. mais bien sûr effectivement vu son niveau représentation bien sûr yow tam. vu son niveau une représentation qualitative. waaw pour jëlal indi parce que li ministre man maire man député manu ko loolu lañ. c'est vrai. waaw alors yow t'as été ministre. t'as été maire. indi woo fi. loo xamante ne nga ne man kat Amar ça va être beaucoup plus facile parce que am na carnet d'adresse bi ba noppi. voilà non il s'agit pas de carnet d'adresse gis nga kuy toog chaque semaine wala chaque 2 semaines avec le président de la république soxla woo carnet d'adresse sa soxla moom ki nga xamante ne moom la yàlla dénk réew mi yëpp ngay toog ak moom di janax moom. mais jamono ji laa lay wax jamono ji di ngeen wax ne ay représentation qualitative si représentation qualitative bi si jamono ji ñu toll nii xam nga ne sûrement ni mu doon toogee ak monsieur le président chaque 3 jours wala chaque semaine wala sax yooyu noonu xam nga ne toog bi mën naa xam ne chaque 1 mois lay doon voire même 2 mois mais instant bii nii dama ne la actuellement même bu fekkente ne il est député vu son carnet d'adresse forcément kañ dina am représentant qualitative bi muy wax. représentation qualitative bi man carnet d'adresse c'est pas un critère buy wane ne yow tu vas représenter qualité. waaw parce que du ma débattre sur son niveau am na ko ba noppi. parce que ñu am nañ carnet d'adresse. non niveau yamul kii mën a jënd kilo yow kii mën a. non il a le niveau. il peut même être moo tax débattre ñu sax. président de l'Assemblée. non le président sera issu du rang de l'opposition. bu fekkee non bu fekkee yéen a gagné. yow le parti au pouvoir a gagné plus de 30 départements plutôt. maanaam plus de 30 départements dafa am leen loo nga xamante ne foog ñu leeral ko. mooy lan parce que nit bu buggee indi jiixa jaaxa. dafay yem sur la périphérie nii du dem en profondeur. xam nga lu dal Tata Mimi. on la respecte beaucoup jox nañ ko cër. waaye mag booy wax. pour mu leer nit ñi seen xel bañ a am ay sikki saaka da ngay dem jusqu'au bout. dafa am ay département benn ñaata saam ñaata te du benn bu ma lay jox exemple rek li nga xamante ne moom mooy département de Dakar boo ko gagné rek tu as 7 députés. effectivement léegi ñoom si lim bi nga xamante ne moom la Tata Mimi joxe da ngay gis ne 8 si yi mu wax. ay département benn ñaata la ñun suñu ñaari saam ñaata rek ëmb na seen 8 yooyu yëpp. waaw parce que après dinañ lire ñoom département yi ñu gagné yëpp ñu wax leen nombre de députés yu ñu fa. dafa am ay département comme ni ñu ko répartir suivant la population. dafa am ay département yoo xamante ne dañuy indaale 7. ñii indaale 5. ñii indaale 4. ñii indaale 2 ba bi si gën a néew muy 1. Tata Mimi bi muy wax ne ñoo gagné. dafa waroon wax ne ñun kat bu fekkee si limu département la. ñun fanweer leen am si ñeent fukk ak juróom benn ñu tàcc ko ne que bu dee raawante département la yaa gañ. waaye département yi dañoo yemul dayo dafa am saam ñaata ak benn ñaata te saam ñaata yëpp ñoom benn lañ fi am te ab sarax la rek parce que aussi la tax ñu am ko mooy que ne suñu mbokk yi nga xamante ne ñooy waa wàllu dañoo comprendre vote bi nan lay demee parce que lan leen sortil buñ ñu ko sortiloon département saam ñaata yi ñoom duñ su laal dara. mais boo jëlee coalition bi nga xamante ne moom moo di wàllu habituellement moom moo doon gagné fële na leen Diourbel. ren gagnéw leen ko. mais c'est-à-dire que. moom laa lay wax nii rek c'est-à-dire que ñun boo xoolee écart bi nga xamante ne moo am ci lii rotagul da ngay gis ne parfois communication bi n'est-ce pas mucc na ayib ci yenn zones yi mais quelquefois am na fa ay manquement donc loolu moo waral ñoom li nga xamante ne dafa waroon a reversé wu ci wàllu am na ñoo xamante ne dañoo bëgg a Sonko ba luñ ci sa déglu ñoom daal nañ xàmmee bu Sonko rek alors que waruñoo voté Sonko dimbali Sonko mooy nga jël bu zone bi dugal ko mais duñ ko gisee noonu. mais est-ce que yoon la ni résultat yi boobu noonu. moo tax ñële raw ñu si yenn département communication moo tax ma ne la communication bi am na zones yoo xamante ne dafa mucc ay jàlloo fa mooy jaar na fa normal. mais am na zones yoo xamante ne il faut reconnaître que
ça n'a pas été aussi. mais Thiaba li ñu constaté mooy opposition bi dafa gagné les grandes villes mais qu'est-ce qui explique la percée de l'opposition dans les grandes villes. La percée de l'opposition dans les grandes villes c'est-à-dire que man je pense que l'électorat bi nga xamante ne moo nekk ci grande ville bi lu ci ëpp ñoom ñooy xam les enjeux parce que ñoom ñooy dox ñoom ñooy génne di xam li xew ci dëkk bi gis nga ñun dañoo am pouvoir bu nga xamante ne yërëmuñu askan wi dañuy xool ci yenn zones yu nga xamante ne mën nañ leen noot économiquement. boo liggéey bu ñuy élection ñëw xëpp xaalis bi du jeex ngir am leen c'est-à-dire que niveau de c'est-à-dire type d'élection boobu noonu ak type boobu nga xamante ne moom la ñenn ñi di wutee nguur loolu moo fi war a jeex. te suñu jubluwaay mooy loolu dañ fi parce que nit ki aussi bu fekkee ne yow yaa yor léppam te séddoo ko na mu waree bu ëllëgee boo ko ëndalee lu ko jaaxal boo ko laajee rek da lay jox loolu ñun loolu la ñuy combattre l'équité. est-ce que mënuñu ko gam-gamlee aussi ak le fait que grande ville yi jeunesse bi ñoo fay ëpp parce que boo xoolee jeunesse bi nga xamante ne mooy de 30 ans la ñuy am seen nombre dina toll si boo matul 70%. de la population moo tax ma ne la sax moo tax ma ne la gis nga jeunesse boobu noonu moom mooy génne di xam li xew. loolu mën nañ ko joxe comme explication le fait que ñoom ñu percé ils sont à l'intérieur du pays ñun on a fait une après percée extraordinaire là-bas. parce que am na escole yoo xamante ne. mais bien sûr waaw loolu c'est vrai loolu c'est vrai ñoo dugg Matam. waaw. ñoo dugg Matam fu kenn masul woon a xalaat ñu doon ñu tiital naan fii suñu titre foncier la yama xam baa ñu ñëwee. Matam ci commune yi wala ci département bi. mais ci département bi dañ leen dóor non. ba ñu ñëwee ñun. enjeu bi moo doon lan mooy foofu nañu wane ne li pouvoir bi gëmloo nit ñi amul mooy gën fii ay titre foncier la. ñun amuñu droit dugg fa ñun Sénégal amuñu fi fenn foo nga xamante ne nii. n'est-ce pas dañ naan duñ fa dëgg suñu tànk. li nga wanal mooy ñun ba ñu ñëwee doomi dëkk boobu ñooñu teerte àndewuñu kenn doomi dëkk ba ñooñu teerte ne dina leer ndax fii nii dafa am kaka moom ak ka fee dugg. mais su Ousmane Sonko ñëwee wax ne dafa am foofu maam kay c'est normal que dañ leen di teeru. non mais loolu am na bu fa créé maam. waaw c'est normal parce que dëkk boobu dafay légitime. yàllaa ko dimbali. gis ngeen am dafa mën a am maam. lan moo tax Ahmed Aïdara neex ma mooy day nangul nit. Ousmane ku ko bëgg nangul ko. non ñàkkuñu ko nangul mais moom dafa bari yàlla moo ñu ko may pour mu changer ñu réew mi nañ ko jëlee noonu. c'est que Amar ñun ñëpp ñu xeex ngir projet bi nga xamante ne moom la gàddu ñu mën ko à bout te may yëgal pouvoir bi que ne bu ñu juum bu ñu defee ne faagaagal Ousmane Sonko mooy tax projet bi arrêté il se trompe derrière Ousmane Sonko y a 10 000 ou bien plus de 10 000 autres Ousmane Sonko aussi déterminés que lui. amuleen liggéey bi nga xamante ne moom moo mën a dérouler projet bi ni ñu ko buggee. kon que y a pas 10 000. li ñu koy ñaanal rek mooy wér ak gudd fan. waaw yéen partisans yi ñaanal leen ko. ça va waaw partisans yi. mais comment Sénégal mën a ñaanal loolu. parce que mu ñëwee soppi dundin gi. mais gis nga kii. ñëpp nekk dans de très bonnes conditions. ah voilà damay coupé ci micro rek ça va. li ma kan ma dégg. Amar li nga wax waxu partisan kese nga fi wax. man je pense bien que ni lan moo tax mu percé na fi Yewwi Askan Wi percé raflé booy xool les grandes villes. sooy xoolee y a ce discours de vérité. parce que sooy xool bi jamonoy investiture ba ñu waxee liste bi dina jàll ak du jàll. Yewwi seen lële liste dafa am problème. ñuy wax naan c'est que Déthié Fall Khalifa Sall voilà Khalifa Sall dafa bëgg a sacrifier kële nu Barth ak yooyu noonu ku nekk xamuñu fu dëgg féete pendant ce temps aussi liste bi nga xamante ne moom moo di Benno Bokk Yaakaar tamit am problème du coup muy deux camps yëpp kenn ñemewulu génn wax ni mu demee exactement il a fallu que Ousmane Sonko génn wax ok les gars problème am na mais problème bi si ñun la jóge xam nga kii nga xamante ne yow yaa ngi uti ji dem wax ne lii la demee bu ko defee foofu noonu déjà rien que investiture yi rek kii àndul woon ak yow rek déjà dina ne kii xaaral ma dem honnêteté boobu da nga yaakaar daf ko may lu bëri may na leen lu bëree bëri comprendre nga après xam nga tamit ñu toll ci dëkk boo xamante ne ni insécurité bi dafay gagner de plus en plus beaucoup de place léegi ani ñoom mu ñëw di ñu woo ci yëfu immature concert de casserole bu ko defee ñu koy adhéré madame Diagne day leen immature
dafa bari immature Sénégal. comprendre nga. non parce que xaaral mais bàyyi pëtaxlu. de manifester n'est-ce pas son mécontentement. effectivement par rapport ak réew mi ni muy doxee. effectivement pourtant si loolu laay doon bàyyi pëtaxlu nga ne moo tax immature. kay moo tax ma ne la pas les personnes mais imam yi gën a non pas les personnes. man je vais maintenir ce que j'ai dit parce que soo ko fee li ma wax da ngay xaw a naka changer les xam nga la dama ne du ma ko dindi parce que fi mu nekk dañ toll jamono boo xamante ne ni dafa ku nekk dafa bëgg a toog décompressé wu boo ñu woowee si manifestation ñi nga xamante ne dañu toogoon am lu leen métti diwlin yokku na essence yokku na lépp dafa nàkk dañ kali xam nga même bu fekkonte ne interdire ñu ko sax am na benn caba bu toog kenn du génn si manifestation bi comprendre nga léegi bu fekkente ne yow da nga pour décompresser les gens nga ne leen ginnaaw suba à 20h lii leen man personnellement instant boobu maa ngi boot mais sax gis nga dama génn rien que pour changer les idées parce que di nga dem di nga gis loo mësul a gis léegi gars yi adapté wu après qu'est-ce qui s'est passé entre temps ñu dem fixé waat beneen lële manifestation après ñu ne duñ leen ko autoriser foofu gars yi dañuy frustré wu xam mbokk yi xarit yi ñuy interrompre kii bi dem page pub ñëwaat léegi te ñëpp gis nañ ne vraiment ñoom lañ daan def defuñu ko xëy na comme li ñu ko waxee sànq benn tornade la boo xam te ne gars yi dañuy voté Yewwi sans nga convaincre leen yow mais xëy na ci leader bi la wala xëy na peut-être ci mouvement national bi la dañu ñëw rek ñu voté waaw si loolu la ñu nekkoon Thiaba doon ci discuter mu nekkoon ay propos yoo xamante ne yu am solo la. effectivement comme ni nga ko waxee rek man dama jàpp ne benn tornade la rek boo xamante ne ni dafa yóbbaale ak gars yi quoi électeurs yi parce que su dul woon teg intercoalition bi est-ce que li ñu jotoon a ramasser sax si voix yi si élection législative bi est-ce que dinañu ko am bu loolu bu est-ce que bu intercoalition bi amul woon ki nga xam te ne ni mooy Abdoulaye Diouf Sarr du remporter li nga xam te ne moom moo di élection législative yi nii loolu tamit question la. question la bien sûr. waaw bon moi je pense que bon tontu li mën na ñëw c'est-à-dire que man dañoo dem ci élection yi nga xamante ne c'est des élections yoo nga xamante ne c'est des élections de liste donc loolu aussi bon foog ñu ràññale ko c'est-à-dire que bu fekkee élection locale yi la c'est la personne ki nga xamante ne moom moo jiitu liste bi ñëpp xam nañ ne bu ñu falee moom mooy doon le maire mais bu ñu ñëwee ci élection de liste man li may wax toujours mooy les personnes ne sont pas importantes lan moo important moom mooy philosophie bi nga xamante ne moom le groupe boobu noonu di prôner. Les personnes sont importantes dans la mesure où ñu am benn représentation qualitative. looloo tax ñuy wax de affaire de personnes. non parce que tamit foog dès que bu fekkee ne dañ ne ñii ñoo war a toogal askan wi ci benn bërëb. ñu limiter nombre bi à 165 personnes. ñu ne liste bu nekk mën na déparler avec 53 personnes au niveau de la liste proportionnelle ak leur suppléant 50 ñu ne au niveau des départements bu fekkee da ngay candidater ci département yëpp mën nga am jusqu'à 97. Je pense que sur une population qui fait 15 millions de personnes moi je pense pas que Sénégal ñàkk nañ fi une ressource humaine de cette façon quoi. Donc képp ku nga xamante ne yaa ngi ci liste yi. loolu ëpp cër la buñ la jox. mais c'est pas une question na yow tu n'es pas qualitatif wala déet non ñoom ñëpp ils sont qualitatifs d'autant plus que ils sont sur des listes yoo nga xamante ne le nombre est très limité te ñoom la ñu am si ñoom yaakaar pour dem la preuve mooy ñoom seen titulaire yi seen i Messi la suñuy remplaçant du ba instant bi ñuy xëccoo ndax doon na ñëw doon bàyyi li nga def waaye man bu fekkoon ne dama doon football ne comprendre ñu tegal ma équipe bu nga xamante ne équipe remplaçant la man ma toj championnat Ligue des champions waaw toj fi nga xamante ne moom mooy nu mu tudd Bayern wala yeneen ak yeneen ñëw dajee fii gars yoo nga xamante ne nii mais équipe remplaçante bi lan ma tegal mais est-ce que loolu ñooñu même bu ma kii weex ñoom match nii leex ñoom dama leen a may victoire non Amar est-ce que loolu du firnde si ne est-ce que du firnde si ne ñu bëri ñu votel Yewwi tey xamuñu li xew xamuñu dara si li nga xamante ne moom non c'est le contraire c'est le contraire loolu parce que jàppale ne ñu bëri jàppale ne Sonko mu ngi si liste man affaire l'électorat de Yewwi Askan bi
c'est un électorat conscient des enjeux ku nga xamante ne xam na ni nit ñi ça importe peu le projet bi nga xamante ne moom lañuy véhiculer moo ëpp solo te ñun suñuy nit ku si nekk su ñun ba kiy gën a ndaw suuf militant bi nga xamante ne moo toog këram il comprend le projet il comprend les enjeux il sait que quelle que soit la personne bu fa mën di toog dafay déroule li nga xamante ne moom mooy projet bu ñu bokk te muy njariñ. mais Amar jàppoo ne comme ça si bu ñu desee si fii ngay wax naan équipe remplaçante ak équipe titulaire sooy xool ne soo doon comparé est-ce que doo wax ñaari liste yi ñoo yam si naka parce que sooy xool sénégalais yi dañu voté parce que bëgguñu cumul de fonction. te boo xoolee ba ci biir ki di Aminata Touré kii di Aminata Touré kii di Amadou Ba kii di Abdoulaye Diouf Sarr xam nga ne ñoom du ñu def benn régression di dellu fa nga xam te ne moom moo di assemblée nationale. c'est foofu noonu bu fekkee ne dañuy démissionner est-ce que du seen remplaçant seen suppléant ñuy ñëw. waaw moo tax bu fekkee ni man pour man bu fekkee ni ñi dañuy voté Yewwi parce que injustice la ñuy bañ ak cumul de fonction. donc alhamdulilah ba ngeen nangoo ne injustice am na fi te cumul de fonction am na fi loolu rek la ñuy xeex. non dañuy bañ ngeen di bàkku dañuy bañ ngeen bàkku. tey jii nii li tax ñun ñii bu ñu demoon aussi cumul de fonction boobu ñuy wax ne dañ koy tuumalee le président Ousmane Sonko ma dalal si seen xel gis nga le président Ousmane Sonko si ngeen soor doy na ko sëkk. non moom mënul def cumul de fonction parce que boobu moom. défi yi mu am. il n'est pas défi yi mu am ci réew mi y a été injustement nu mu tëlee recalé ñun xam nañ constitutionnel seen taawaay bi te ba ñëpp ñaawloo ko les plus grands juristes du Sénégal. donc xam nga suñuy wax affaire kële kañ. donc mu tudd cumul de fonction. donc booy xool liste Benno Bokk Yaakaar la ñuy wax. cumul de fonction c'est-à-dire que Benno Bokk Yaakaar ñoom seen philosophie lan la woon. ñun liste bi nga xamante ne moom la ñuy dugal comme ñële ñu mu tudd waa Yewwi Askan Wi ñi ñuy dugal ñoom la askan wi safoo ñoom la ñu neex. ñun nañu dugal ñi nga xamante ne ñoom la askan wi gis te safari askan wi. ñoom loolu leen nax dañoo defee ne seen directeurs yi seen ministres yi ah ñi nga xamante ne mooy seen yeneen responsable yi nit ñi dañ leen xoole bët benn bi alors que parfois dañ leen di xoole mais en fait nawloo ñu leen par rapport ak seen doxalin. ok donc ñoom jàpp nañ ne bu ñu tegee directeur teg ay ministres donc ils vont faire le poids devant ñi nga xamante ne moom mooy ñoo xamante ne peut-être yor nañ ay fonctions mais masuñu yor yenn fonctions yu kawe yi. maturité Sénégal moo weesu cette façon de conquête là cette façon de faire la conquête des voix des Sénégalais loolu politicien bu ko réeree ci erreur ngay dëkk. kon dama jàpp ne xam nga maa ngi wax sànq ne ñi nga xamante ne nii ñooy jeunesse bi am moins de 30 ans nga xam ne dañu ngi représenté plus de 70% de la population. ñooñu tey man jàpp naa ne dañ leen marginalisé woon. dañ leen beddi woon gisuñu woon seen bopp je dis bien moins de 30 ans. te ñooñu dañoo bari goo xamante ne nii est-ce que parti au pouvoir bàyyi na leen xel bu baax a baax parce que même boo xoolee bu ñu ñëwee au niveau local bu ñu jëlee benn ci responsable Benno Bokk Yaakaar biñ ko lekkee micro ci élection locale yi passé lan la wax mooy ñëpp dañu bàkkee ne mag ñi ñoo ñuy voteel ak jigéen ñi aussi mu ci jub ñi nga xam te ne ñoo gën a fekk ma ay 40 ans jëm kaw ma ne kii est-ce que bàyyi na xel ne ñi ne ci suuf ñu ëpp fuuf ñaari yoon ñooñu muy wax tey bu fekkee jeunesse boobu ñu marginalisé woon la ñoom ñoo topp ci mouvance yu Yewwi bi tey ñoom mën nañ voter aveuglément mën nañ voter parce que dañu mer mën nañ voter parce que dañ leen beddi dañ leen marginaliser et cetera ñooñu xaar ñu ko leen convaincre xaar ñu ko yor projet boo xamante ne nii projet bu riche la pour ñu voter la quel que soit alpha ku ñëw bokkal ci moom dañ lay fal. mais coom foofu noonu boo comme li nga wax rek erreur boobu la Abdoulaye Diouf Sarr defoon moom xam ne sax lépp lu tax si 3e âge mag ñi fii magi dëkk bi dañ ko bëgg ba si xale yu ndaw yi nga xam te ne tamit mënuñu voter ñi am ay 2 ans 3 ans ba 5 ans ñooñu noonu sooy wax bañ na ko ba borom bi foo romb ñu naan Diouf Sarr ngi Diouf Sarr mais problème bi du nekkul foofu noonu parce que sooy xool primo votant yi ñoom duñ def ay vote affectif dañuy voter parce que ñoom ils sont conscients xam nañ ne ëllëg incha allah seen avenir la ñu mettre en jeu yow yaa ngi toog déjà xam nga ne man mi Thiaba wóorul
du ma ne sax warul du ma am kër Yoff àll ba laa jëm ni muy demee man si sama côté boo jëlee au niveau national si la yeneen primo votant yi nga xamante ne nii ñoo war a voter xam nañ ne seen avenir dañ koy sacrifier dans la mesure où ñu dem kër Farba Ngom di fa sàcc plus de 890 millions ah pendant ce temps nga gis koo xamante ne ni fu mu jëndee lu mu jëndee café sax du ko am ñu jël café yokku ko nen baxal sax jël ko yokku ko imagine donc xam nga jeune boobu noonu buy voter dafay voter c'est parce que moom il est conscient xam na li nga xamante ne moom moo xew ki nga xamante ne nag moom mooy mag bi moom parce que il est conscient wala parce que il est un peu voilà non il est conscient parce que contre quoi non des fois sax xam nga contre gi xam nga des fois lu koy andi booy xool comme ça problème entourage bi mooy andi loolu mais mën na wax ne daal réveil de conscience la doon actuellement parce que ku ci nekk xam nga ne soo fulaalul tuuti sa lële nu mu tuddati sa xaw ma naka li ñu moom li ñu téewal dañ ko nar a bafu dama xamul naka laa ko mën mais ku ci nekk boo yeewowul xam balaa ngay yeew si kaw ngay jógee wala sa suuf. waaw c'est-à-dire que day firndeel rek li ma doon wax sànq. gis nga population bi actuellement dañoo mature. immaturité weesu nañ ko fi jàpp gis nga boo gisee. yenn problème non mais loolu c'est une forme de combat bu nga xamante ni addina bi yëpp ko saluer. la preuve mooy que ne bi mu xewee il a fallu que gars yi xoolaat histoire. xool ñan ñoo remonté waat bien sûr ainsi de suite c'est-à-dire que looloo wax ne si mas na ko si junj loolu moom mooy orienté loolu moom mooy orienté le débat politique moom mooy orienté li nga xamante ne moom mooy yaa ngi doon foofu la moo tax ñu remonté l'histoire léegi mais c'est parce que dañ doon bëgg a toog naan ñun ñoo ko fi génne léegi ñu war na ne am na ñu ko fi defoon mais moo lay wax ne c'est un geste noble bu nga xamante ne dafay baax yenn fait yu amoon dans l'histoire waaw te ñëpp salué wu ko nga ndiwaat ko c'est ça le génie de Ousmane Sonko c'est-à-dire que ma wax la benn mbir gis nga projet bi tey indi ñu bari ñu ngi jàpp ne c'est des votes heureux comme ni nga ko waxee c'est loin de là gis nga politiciens yi tey jii nii ku si jàpp ne mën nga ñëw jouer sur les sentiments des gens mën nga ñëw jouer sur la fibre que ne samay mbokk leen ainsi de suite dañ may voter man pour man yow tu ne comprends plus les enjeux parce que affaire bi romb na ok parce que tu ne comprends plus les gens parce que dañoo weesu foofu. kon wala ñu utiliser le terme suñu mbokk la nañ ko voté. non mais mbokk la dañ koy voté loolu. mais sa mbokk tamit dafa yëg dugg bu métti gi yow tamit. mbokk nga jàppale ko moom mooy lan mooy bu nee si erreur nga dindi ko si loolu la ñu yonente bi. mais Amar yow mënul xëccoo tey keneen koo xamante ne xaw ma ko man yow laa jàppale. mais si kaw ma nekk. parce que yow laa xam. si kaw ma nekk. mais coom comme ni mu wax nii si kaw mu nekk dëgg. si kaw mu nekk si dëgg. non non du ku nekk si dëgg ak ku bañ a nekk si dëgg. ah mais si ñuy xool compétence la ñuy xool. si tey Amar la ak Caba. Jibril Caba du sama mbokk Amar mooy sama mbokk. Jibril mais xam naa Amar si compétence. Jibril am na sama mbokk yu nga xamante ne bu ñuy dénkaane keesu jàkka ji duñ ko téye. waaw loolu dëgg la. mu ngi mais coom foofu noonu donc sa mbokk boo koy faral da nga koy épargner si lu koy lor. tey bu la sa mbokk wooy si loo nga xamante ne moom wóor nañu ne yow bu si demee da siy loru te yow mii doo si mucc dina la tegal coono bu nga xamante ne yaa koy jiima dindi si lor boobu noonu mieux vaut nga épargner ko ko. noonu la ñuy dimbalee mbokk bu nefee si erreur da nga koy woo ba mu ñëw. ngeen ka sa waay yaa ngi si erreur. buy xëccoo lu mu mën rek. buy xëccoo lu nga xamante ne am na si ay compétence am na si ay compétence mais yow gis nga ne ka nga xamante ne moom la koy xëccoowal ñoom ñaar sax boo woytuwul yamuñu ay principe parce que mbir mi mooy. affaire bi. kasa kaw la. c'est-à-dire. mbir mi yëpp loolu la. kan mooy ñun wax fa dëgg yàlla suñu leader Abdoulaye Diouf Sarr. suñu doom la doomu Yoff la vraiment suñu sag la aussi suñu fierté la. waaw loolu mais duñu ko rusé duñu ko rusé loolu dama ko mas a wax. duñu ko rusé ba jël suñuy voix di ko jox ku nga xamante ne nii. yéenewul jàmm réew mi. mbir mi yëpp foofu la. kan mooy la yéenewul jàmm réew mi. c'est pas la personne de Abdoulaye Diouf Sarr mais ki nga xamante ne moom mooy seen leader Macky Sall. boo votelee tey Abdoulaye Diouf Sarr. yaa ngi koy dooleel si projet yi mu nas ngir réew te loolu si fa muy jëmee lu baax donc ñun loolu la ñu xam ba tax ñu ne ah lii day duñ ko rusé comme moom rusé wu ko. ba fajal ka ay soxlay waa Yoff. tey jii nii bu ko fajaloon soxlay aéroport bii. ba waa Yoff teg si loxo. du ko jaral fenn mu toog naan Yoff moomu ka. Wakaam moomu ka Ngor moomu ka. te booy laaj da ngay laaj loo moomu. loo moom boo ko laajee yaa ko xañ sa bopp. suuf si ñoo si gën a kenn gënu see sañuy maam ba dëkk bi soxlaa ñoo ko bàyyi
mais léegi yéen dëkk bi soxla ko. mais yéen li ñi gën a nekk yell mooy lan. Amar ñun Amar dañu may ko ma rek. soxlawul woon sax. waaw ñu moo jox ko tax keneen. waaw waaye Amar ñun dañ koo soxla fan la ñu yokkoo fu dul fële. léegi léegi wala ñun dañ ko daa ko soxla fan la ñu bëgg yokk. léegi ñun xam nga ñun Lébu gi soxla na extension te muy 3 villages yëpp yéen j'espère que di ngeen ñu si jàppale incha allah lépp luñ si man ngir loolu sotti tegu si loxo Yoff dinañ ko def. mais keroog Baye Seydi daw na res biñ ko laajee si affaire suuf si mu ne ngóor gu daanu looloo la daaneel est-ce que kii daw res dinañu taxaw si loolu mais taxawaay bi nga xamante ne moom la si monsieur le maire am man pour man c'est à saluer. ban taxawaay li nga xamante ne nii moom mooy suuf. ak problème yi nga xamante ne yëpp mën na ko jox. te au niveau national. moom mu am si benn approche bu nga xamante ni. non seulement dafa daw res ba pare dem dénk ko dénk ko ñeneen ca c'est une approche non non. waaye parce que bu boobaa su coow amee danaan du man ñii la. non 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 je pense que ñun li ñuy woote. dañ koy jëmmal ñun du ñu wax pour wax ñun on a appelé à une gouvernance inclusive. bu nga xamante ne dañuy bokk ñun ñëpp li nga xamante ne ñoom ñoo ko bokk comme problème ñu jiim ko faj. seet si ay solutions mais c'est dans cette logique là que problème bi nga xamante ne c'est le problème majeur des Yoffois. ñu convier si ñi nga xamante ne ñëpp ce sont des ressources humaines yu nga xamante ne des ressources humaines de qualité. yu nga xamante ne fu mu taaw. baata bi yóbbu jub ba seen soxla mën na ko faji mais loolu du daw responsabilité. parce que quel que soit Alpha à la fin de notre mandat c'est nous qui devons présenter un bilan. effectivement loolu on en est conscient on en est très conscient. donc dawuñu suñuy responsabilité mais yéen a ngi bàyyi xel bu baax extension bi. extension bi ñu ngi koy bàyyi xel bu baax ñu ngi koy bàyyi xel bu baax te li nga xamante ne nii ñoo ko moom. on fera tout n'est-ce pas ngir mu tegu si li nga xamante ne moom mooy loxoy Yoff ak ngor ak wax. mais tey bëggoon naa Thiaba ñu dugg ci parce que président waxoon na ku am majorité. opposition bi defe naa ne premier ministre parole la jóge. tey est-ce que jàpp nga ne loolu président waxoon dina respecter parole bu fekkente ne Yewwi moo am majorité. man déjà soo gisee déjà la guerre des chiffres di nga xam ne carrément amagul yéene respecter loolu si naka yow naka la ñuy defee élection. salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Alaaji Baara ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay Thiaw. di la wax ne yaa ngi en direct sur Média Info TV. ah d'accord waaw. ñu bëggoon xam say première impression si nga xamante ne moom mooy résultat yi. surtout au niveau de Yoff nga xam ne Yewwi dafa confirmé waat gagné ki nga xamante ne moom mooy Benno Bokk Yaakaar. yan jàngat nga ñu mën a indil si loolu. bon d'abord damay nuyu experts bi. di nuyu aussi ñi nga xam ne ñoo suivre émission bi. di sant yàlla. par rapport ak li nga xam ne noonu la élection yi déroulé woo ci jàmm. nga xam ne benn problème am ci dëkk bi. impression yi nga xam ne moom lañ ci am nag d'abord moom mooy soulagement par rapport ak changement bi nga xam ne moom lañ doon aspiré. wax dëgg yàlla wan ñu ko à travers élection yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu woon. muy local yi. mu confirmé wu aussi ci li nga xam ne mooy législative bi. donc dañuy sant yàlla rek par rapport ak loolu. mais par rapport ak tendance yi nga xam ne moom moo jot a am. ñun ñëpp xam nañ ne au niveau de la commune de Yoff. ñi nga xam ne ñoom ñooy Yewwi Askan Wi. ñoom ñoo gagné largement. su ma juumul statistiques yi li ñu joxe c'est aux environs de 14 000 voix. contre 10 000. 10 000. pour Benno Bokk Yaakaar. Benno Bokk Yaakaar. donc loolu la ñuy wane moom mooy victoire am na au niveau de la commune de Yoff. effectivement. waaye nag dañuy féliciter équipe bi nga xam ne. wala bokk ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Benno Bokk Yaakaar. ci li nga xam ne bon amoon nañ ko ci mérite. mais malgré loolu aussi ñu xam ne urne yi moom mooy li nga xam ne moom mooy joxe verdigam toujours quoi. waaye tamit équipe bi nga xam ne ñoom ñooy équipe bu Yewwi. di leen féliciter ñoom tamit. par rapport ak abnégation bi nga xam ne am nañ ko depuis at.
ils ont travaillé sans relâche pour jëmee li nga xam ne mooy flambeau changement ci kanam waaye nag ñu di leen xamal ne liggéey bi commencé gu wala boog liggéey bi à partir de maintenant lay commencé liggéey yi nga xam ne moom lañu nekkoon di ko abattre depuis ay années dañuy xam ne affaire bi fi ñu toll nii egguñ ci aboutissement mais un nouveau point de départ la ñu toll ñu yëg ne y a des responsabilités y a des enjeux qui sont en vue maanaam ci prochaine année yi nga xam ne moom la ñuy jëm wolof yi nag dañuy faral di wax lenn dañuy wax ne jóge ci làmb ji di bàkku moo gën di ci dem di bàkku ñu xam ne jóge guñ ci làmb ji au contraire dañuy dem ci làmb ji donte sax xam ne benn pas boo xam ne bii teg nañ ko en avant mooy waa Yoff wóolu nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon waaye généralement aussi waa Sénégal wóolu nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo kii ñoo apporté li nga xam ne mooy le changement muy waa Yewwi donc ba li may interpeller la population di ci interpeller ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Yewwi ak Wallu moom mooy ñu dem ci dynamique gu maanaam liggéeyal askan wi nga xam ne li nga xam ne yàgg nañ ko gis ci dëkk bi yàgg nañ ko gis ci maanaam benn fànn bi par exemple da ngay gagné élection nit ñi di la tàgg di tàgg say maam ba nga fàtte li nga xam ne moo tax nga jóg loolu politique boobu dañ ko war a changer waaye mentalité boobu dafa war a denc ci dëkk bi fi mu ne nii yitte askan wi moom moo ñu tax a jóg moom moo ñu war a ñor fu ñu mënti toll rek loolu lañ war a maanaam di xool en vue ci kanam loolu bu ñu ko amee ci suñu kanam rek su boobaa suñu mission dina yomb bu jëkkoon nit dañ ko daan jox responsabilité responsabilité boobu gis ci moom mu tëju ci néeg di jooy mais léegi da ngay gis nit ñu jox dénk ko responsabilité bu boo ay mbokkam di feetal loolu nga xam ne mooy responsabilité bi alors que jour bi nga xam ne ci lay def passation de service jour bi mu war a defee li nga xam ne mooy fekk mais jour bi nga xam ne ci lay defee beneen passation de service maanaam di rendre li nga xam ne mooy son tablier di ko joxe di ko joxaat keneen nga xam ne moom moo war a ñëwaat su boobaa kooku ci jour boobu la war a def li nga xam ne mooy feetam bu fekkee ne réussir na sa mission su boobaa mu feete ko mais bu fekkee ne réussirul sa mission nag xam ne fayir na ci li nga xam ne moom la engagé woon ak peuple donc loolu bu fekkee ne citoyen bi waxuma la citoyen bi sax mais ki nga xam ne moom mooy jiite rawatina ki nga xam ne moom la ñu jox baatu askan wi su boobaa bu amee loolu nga xam ne dafa nekk lu am solo ci boppam wala boog ci kanamam su boobaa li nga xam ne mission dina woyof li tëj nag xëy na bu fekkee ne am na yeneen question aussi bon mais ci fi ñuy tëjee rek mooy ne ku am nguur dafa war a yëg ne yàlla moo ko jox mais ku ko ñàkk tamit dafa war a yëg ne yàlla moo ko xëy ndax yàlla dafay wax ci alquran mu ne yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxal ne yàlla mooy borom nguur moom mooy jox nguur ku ko soob waaye moo koy jël ci ku ko soob macha allah baatu jox la ak jël nit ki bu fekkee ne yàlla lay jox nguur dafay yomb dafay neex mais bu koy jël ci yow xëy na mën na yomb bu fekkee ne yow motal nga sa mission da nga koy gaaw a joxe mais bu fekkee ne motaloo sa mission nag nga bëgg a ñette nguur gi su boobaa yàlla nee na wa tanzi'ul mulka mimman tasha su boobaa yàlla dafay foqati li nga xam ne mooy nguur gi waaye ku jiite moom warul xaar yàlla di foqati nguur gi ci moom mais daf ko war a rendre de la plus belle manière su boobaa wax dëgg yàlla askan wi nga xam ne ñoo ko faloon même buñ ko follee sax danañ kontaan ci moom ndax demin wa dina rafet kon demin dafa war a rafet lu am rek dañ xam ne ci loxo yàlla la nekk te yàlla moom mooy sànni mbëggeel cofeel ci xolu jaam bi waaye tamit moo koy rocc ci xolu jaam bi bu ko roccee ci benn doomu aadama tamit doomu aadama boobu dafay war a yëg ne loolu décret borom bi subhanahu wa taala la te su boobaa dafay nangu li nga xam ne mooy la volonté divine waaye nangu li nga xam ne mooy la volonté populaire donc ñun jàngat boobu la ñu mënoon a am wala boog dernière question bi balaa ñu lay bàyyi
mooy li ñu nemmeeku grande ville yëpp opposition bi gagné ko. grande ville yi opposition bi gagné ko. waaw. en tout cas si résultat provisoire yi génneegul. waaw. foofu ndax dafay firnde ne askan wi ñoom ñoo doyal si nguur gi fi nekk wala de. waaw c'est normal parce que en général. les grandes villes li waral ñoom ñuy maanaam ñuy approprier wu. la victoire. maanaam de l'opposition. loolu lu naturel la parce que les grandes villes en général day ay nit ñoo xam ne ñi ay citadins la dañuy yeewu. wa maa arsalnaa min nabiyyin yàlla subhaanahu wa taala buy yónni yonent. daf koy yónni ci ñi nga xam ne min ahlil qura lay nekk. ci ñi nga xam ne ñoo nekk dans les grandes villes parce que foofu ñi nekk ci dans les grandes villes en général ñoom ñooy gën a yeewu ñooy njëkk a yeewu ci benn phénomène bi donc lu muy wane moom mooy ne ñoom ñoo njëkk a yeewu askan wi. su boobaa ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy porter le combat ñeneen ñi suivre. léegi ville yi nga xam ne ñoo nekk ci campagne bi nag nga xam ne ñoo gën a sori aussi. wala boog village yi nga xam ne ñoom ñoo gën a sori nekk dans la campagne. ñooñu peut-être maanaam idéologie bi nga xam ne moom mooy changement bi moom moo fa eggagul à 100%. donte sax am na ay traces. boo ko xoolee par rapport à résultats yi nga xam ne moom mooy année yi passé vraiment am na évolution même boo koy xoolee sax ci résultat local yi nga xam ne ñoo passé am na ay changement yoo xam ne am na. donc loolu dina ko expliquer que ne grande ville yi loolu moom mooy waral seen changement gën a gaaw gën a rapide. ñu lay jaajëfal El Hadj Bara. merci beaucoup. merci jërëjëf merci beaucoup. def naa ne jàngat yi am na solo. wax na yu am solo bu fekkente ne bëgg nga ci rebondir Thiaba wala Amar. waaw bon déjà dañ koy jaajëfal vraiment si pertinence su intervention bi. donc li mu wax li ma si gën a marqué mooy doxawaayu gi nga xamante ne moom la ñu fal. mooy kii ñi nga xamante ne mu ngi dem si làmba ja na moytoo bàkku ba mu fay dem. li gën mooy mu xaar ba làmb ji jeex. mu dem bàkku te ñun yàlla xam na ne bon philosophie boobu la ñu si am mooy que ne ñun suñu bilan bu ëllëgee moo ñuy defal campagne te défi boobu noonu la ñu teg. di ñaan Yoof képp ànd seex ñun ngeen ñu relever ko beneen bi mooy ñu xam ne yàlla rek a fi ne fii ku fi am yàlla la jox ku fi ñàkk yàlla la xañ donc yàlla mayoon na la tey jëlil xañ na la donc da nga koy nangu rek nga xam ne lii la borom bi dogal ci yow ñëpp dem ci jàmm parce que aussi je pense que actuellement fu ñu toll waruñu nekk fu nga xamante ni volonté populaire bi dafa naan lii la nit quel que soit rang bi mu am mu bugg dindi loolu nga xamante ne moom la population bi sàkku ne dafay teg moom bëgg boobu defe naa Sénégal war nañ dépasser étape boobu effectivement ba tax na woote bi mu woote jëmale ko ci suñu kilifa yi maa ngay ñaan mu dal ci ay nopp yuy dégg ay nopp yu nga xamante ne bu ñu déggee dinañ jël la ciy njariñ ñu jee ko jëfe ko la nga xamante ne jàpp nañ ne du leen njariñ ñu bàyyi ko waaw d'abord bu fekkee amuloo si kii rek ñu dem suñu question fi ñu taxawee woon lu tuuti rek laa si wax vas-y ñu baal ma si kàddu yi nguur day dof loo waate ba tax na da lay poussé ngay jël yenn décision yi donc ñu moytandiku surtout fii waaw ñun day yàlla xam na ni loolu la ñuy ñaan toujours suñu borom yàlla bu dara fëq suñuy bët te dara fëqul suñuy bët boobu ba léegi donc ñu ngi ñaan yàlla nekk si loolu voilà loolu surtout fii bi boobu si defe rek quoi caba xal yi quoi am na solo bokkee xarit yi sax ñu ngi nekkoon si lancé bu am solo président waxoon ne ku am majorité daanaka yow lay def tàbbal ki nga xamante ne mooy premier ministre bi est-ce que ñu ngi xaar bu fekkente ne tey Yewwi moo am majorité. mais Thiom waxoon naa la sànqaan yi avant ngay woote ne gaw ma ne mu respecté loolu parce que kii mu jaral mu déplacé wu dem si presse internationale di wax ne moom xalaatul sax li nga xamante ne ni moom moo di cohabitation. Après nga ñëw mu am benn renversement de tendance donc ça va être un peu compliqué.
loolu bokk na si li waral sorti Aminata Touré ak compagnie di wax naan gagné nañ 30 départements sur 46. Est-ce que ce n'est pas un signe de faiblesse? Ok, parce que defoon nañ ko mu jàll en 2019 élection présidentielle yi jàll. L'ancien premier ministre mu di Abdoulaye Boun Dionne génnoon na ne nous avons gagné les élections à 58%. Après xamuñu ce qui s'est passé entre-temps te tamit après gis nga ni mu demee. Donc lii Olof Ndiaye di wax ne xoddee ko balaa nga lakkale looloo tax opposition bi ñëw pour teggi lépp luñ teg te la preuve en est que Aminata Touré ñu gën ko xam si Mimi ngi ñëw li mu wax 30 départements yooyu noonu Amar wax na ko sànq benn ñaata ak Sam ñaata bokkul booy xoola poids électoral bu Dakar ak bu Matam bokkul soo ko jëlee di ko méngale mënul yem genre bluff la wala genre bluff la parce que fi mu nekk ñoom mosuñu woon xalaat ne dina mën a am benn probable cohabitation instant bi ni ñu toggee di déjouer la preuve en est que xoolal élection locale yi jàll Pape Mao Diouf su doon génn di communiquer c'est pratiquement si plateau yëpp soo ko gisee muy wax il parlait avec tant d'assurance nga gis que xam ne kii dafa lii dafa dëggu si li muy wax mais xoolal démb sortem bi mu def juste que mën nañ am naka laa ko mën a waxee dama fàtte mot bi exactement bi mu ko génnee léegi imagine maanaam si ñoom sax ñoom xam nañ ne au fond de gagné wuñu mais dañuy jeexi jaaxa parce que defoon nañ ko une première fois que ce n'est pas un discours véridique dafa am ay mais la preuve en est que xoolal seen conférence de presse kanamu Mimi Touré xoolal juste rek expression visage am nga xam ne ñii nii bu fekkoonte ne sax gagné nañ largement ak ni ñu ko bëggee woon di nga gis ba expression visage am dina joxe leneen lu dul li mu doon joxe aussi que ne li tax ñuy teel a félicité c'est parce que bu ñu la félicité après nga nangul ñoom fi ñu wax ne ñoom ñoo fa gagné quoi moo tax ñu gën a génne def non parce que soo gisee fii nga xamante ne ni ville bi di Ziguinchor par exemple il y avait Victorine Ndeye ak ki nga xamante ne moo di Guy Marius Sagna foofu noonu ça se voyait de très loin que ne Guy Marius dafay gagné parce que moom il est sur tous les fronts bien vrai que Victorine Ndeye moom gis nga ka pourtant moom félicité na. Il y a aussi Abdou Karim Fofana aussi félicité na léegi c'est que affaire gentleman la quoi pour nga accepter mais du gaaw parce que seen réveil moom brutal Amar lan nga jàngatee kii boobu waaw c'est-à-dire que man dama jàpp ne c'est pas encore tard te ñu ngi siy woo le président de la République parce que moom quoi qu'on dise aussi yeneen i pexe yu na ñeneen ñi bëggalal moom bu si àddoo pexe yooyu du àndu donc moom c'est pas encore tard tey jii sénégalais yi ñoom ñoo ne hyper présidentialisme bi fi nekk soxlaatuñu ko dañu bëgg a séddale li nga xamante ne moom mooy le pouvoir entre ñi ñuy teewal si pencum ndaw réew ma ak le président de la république mais je pense que c'est un choix bu nga xamante ni askan wi moom moo ko bëgg te dañ ko war a respecter et c'est pas encore tard comme je le dis le président na def benn sortie génn ne dégg naa le message parce que moom parfois ni muy déggee message ak ni ko gars yi envoyé du benn bii nag na ko dégg si dëggantaan ni dégg xam ne population bi ñoo ne ko tey jii nii doole ji nga yor mu ëpp say loxo ba li naan nguur day dof loo waate mu dal la dañoo bëgg nga équilibré wu nga bokkaax ñi nga xamante ne moom mooy liggéey bi te mën nañ si dalal xelam parce que ñun ñëwuñu pour jëfandikoo li nga xamante ne mooy nguur ngir dóor si askan wi bépp projet bu ñu gis ne lii njariñu askan wi la ñu toog kañ càmbar au niveau de l'Assemblée nationale mu war a jàll dañ koy voter le ministre sans problème mais lu ñu gis ne c'est pour ay waa këram ñoo ko war a jël pour moomeel ka wala pour lu leen di nu mu tudd jox image wala lu leen di daraja mais dañuy taxaw dëgg si tànk ne yàlla est-ce que jaadu na parti au pouvoir jour kii bi nga génn à minuit vers minuit 30 di déclarer wala ngay proclamer ay résultats ne yow yaa gagné parti au pouvoir te xaaroo commission électorale mais du ko est-ce que loolu respect la est-ce que loolu respect la man pour man sax foofu bu ko opposition defoon man nañ du yoon mais foofu c'est un peu tolérant pour man que ñoom ñu di ko def non man gis nga Djibril man pour man sama position si loolu moom mooy lan
autant du côté du pouvoir que de l'opposition ñoom ñaar ay mbër leen donc waaw n'est-ce pas dañuy bëre ab arbitre da nga fi nañu xaar ki nga xamante ne arbitre bi moom na désigné comme ñoom moom moo daan d'autant plus que ñoom ñaar ñëpp a demandoo sa saako ya n'est-ce pas yow yaa ngi bëree ku nga xamante ne yow nee nga si VIP yi nga bokk waaw moom mu ngi si ñoom yaawu jaar nga sàggan ba ngeen àggandoo suuf kan mooy nekk yaawu jaar moom ñoom ñoo ne ñun ñu ngi si waa yaawu jaar ok waaw ñoom ñoo jàpp seen bopp ne ñoom ñooy VIP yi ñu teg ñu fa nga xamante ne ñoo waa classe ak yaawu jaar waa nga sàggan ba ki nga xamante ne moom nga considéré comme yaawu jaar ngeen àggandoo suuf ba ñuy laam-laamee ku daanaax ku daanoon man bu doon man damay jóg arbitre bi sax naka jëlal kii moo tax mais coom foofu noonu xam nga comme sax ni ma ko waxee rek defoon nañ ko mu neex dañ koy dolliwaat parce que 2019 ba ñu ko defee ñun Idrissa Seck dañu doon layamal nekkte Idi foofu noonu lan la doon def da doon xaar juste élection yi passé mu commencé la mission ak ki nga xamante ne ni moom boobu dafi fekk benn opposition bu nga xamante ne c'était un peu dilué. Il y avait l'opposition du pouvoir et l'opposition au pouvoir. tey jii yàlla dafa def ne kàngam yëpp ñu ngi ci l'opposition au pouvoir. Ils ne sont pas de l'opposition du pouvoir. wala l'opposition du pouvoir ñoom ñu fi néew leen askan wee ko wane. mais kon yow da nga bëgg a wax ne kon ñenn ci opposants yi actuellement bu ñuy jël exemple dafa naay bu ñuy jël exemple ci yeneen liste yi maanaam. kon ñoom. mais loolu dafa leer. am na ñoo xamante ne il travaille pour le compte du président de la République. mais comme ku ci mel ni par exemple liste bi di aar. man tudduma kenn en tout cas c'est dit que parce que y a l'opposition c'est-à-dire que gars yi koy wax au pouvoir. non comme moom yow gars yi ñoo koy wax effectivement. gars yi ñoo koy wax comme que yow. en tout cas si doxalin am nga information bu si doxalin. mais ama il faut nga bàyyi il faut nga may il faut nga may ñu ko nga gis ne il y a l'opposition au pouvoir et l'opposition au pouvoir. il faut yow tu es sur le terrain. il faut nga ñuy bàyyi léeg-léeg aussi ñu lay poser ay questions yoo xam ne di yow yaa ngi ci ëpp xam-xam parce que yow yaa ngi koy dund. Non, mais je pense que yo, en tant que journaliste, il faut aller vers l'information. C'est-à-dire, nous, vers l'information, nous, nous, jaante ci terrain yeen fa leen di sento ngeen ñew jaante ñu mais ama motax mané la sûrement instant bi am nga info bo xamantene am nga info bu ñu amul il y a l'opposition du pouvoir et l'opposition au pouvoir wa légui ñun suñu bopp lañu xam ñun ce qui est sûr nous sommes l'opposition radicale au pouvoir. L'opposition du pouvoir. Non, duñu l'opposition du pouvoir. Non, exemple. Lolu ci suñu moko wone. Wa exemple allez à la source. Yeen ngeen ngeen wara ñew ci terrain bi xol doxalin bu ngeen togué en fonction doxalin bi ngeen Sénégal la wax ñom al Sénégal. Abdourahmane Diouf la wax ci mom ku ci melni Cheikh Alassane ñun day suñu bop lañu xam. Man je sais que suñu coalition Yewwi. Suñu coalition Yewwi Wallu. Nous sommes l'opposition au pouvoir. Keneen dëkk waaw man dama bëgg ñu des tuuti ci l'opposition du pouvoir tuuti rek. waaw yéen wax leen ma man dama xamul mais pourtant laaj nañ la dama ne la yow naka nga gisee doxalinu aar ci Sénégal aar Sénégal. man de wax fa dëgg yàlla dañoo demoon en compétition. aar Sénégal amul dara loo xamante ne nii dañ leen koy reprocher. ñoom ñu dem askan wi bon def yàlla def askan wi ne ñun la ñu gën a wóolu. mais gisoo ne bi ñu rejeté seen liste. non mais ñoom pour la première fois non pour la première fois li nga xamante ne ñoom moom la ñu am Pastef am ko woon li nga xamante ne première kii woon élection législative. non mais Pastef dafa ñëwoon non attends c'est très différent. non la très différent parce que kële dafa ñëwoon. moom Ousmane Sonko. li nga def député. plus fort reste la. mais kii au moins li ko ñëwul boo moytu mën na am ñaar député kan ngay wax. Aar Sénégal. Aar Sénégal. oui Aar Sénégal ay ponkal kese la ne. waaw non PDF c'est les serviteurs. c'est différent. serviteur Aar Sénégal Abdourahmane c'est des ponkal. voilà Thierno Alassane Sall. ay ponkal la fa ne. mais ñu nga xamante ne ils sont connus. opposition du bële amuloon ay ponkal. ils sont très connus. bële amuloon mais le président Ousmane Sonko bi muy doon député. mais personne ne le connaissait. Il est sorti en tant que, n'est-ce pas, inspecteur des impôts. bu ñu daax ku nga xamante ne non avant boobu daaxaguñu ko. bi muy dem législative dañ ko daax kay. waaw si bi muy dem législative dañ ko daax mais moom il était quand même parti. non législative daaxuñu ko. si non. fekk na ñu génnee ko Amar. attends oui en 2017. 2017 lañ ko daax en 2017 waaw si vous avez raison. c'est avant même la. non non mer ngeen bi moom demul noonu mer ngeen bi xam nga
mer ngeen bi moom mënul ne xam nga la moo tax mënul ne. ñun on a créé Pastef en 2014. waaw on le sait waaw d'accord mais législative yi tamit 2017 la woon. d'accord donc képp ko nga xamante ni dafa créé parti ses aspirations moom mooy aller. mais vers la biñ ko daaxee la mer du ngeen. pouvoir masul mer ngeen. ngeen balaa ngi fi woon tegu mais jëlu ko woon. ma ne la mooy parti baa ngi fi woon mais jëlu ko woon. waaw mais damay parti dem. politique. Quel est l'objectif d'un parti politique si ce n'est la conquête du pouvoir? Ouais, c'est aspirer normal en d'être tant que parti président. politique yow waxoo fi léegi am qu'il y na ait ay des opposants du élections, pouvoir. des élections ñu dem conquérir les voix. waa kii Amar. Mhm. Amar. léegi xoolal en toute sincérité. Mhm. man maa si taamu liste lële coalition aar. Mhm. parce que xam nga da nga wax ne am na opposition du Du président pouvoir et opposition au au pouvoir. pouvoir. waaw léegi dama bëgg nga dimbali ma nga waxal ma du ñu nekk fii di def ay jugement de valeur mais mën nañ jort ne ay homme de valeur moo fa nekk ba du ñu cappa fi ku ci mel ni Abdourahmane Diouf docteur Abdourahmane Diouf ku ci mel ni Thierno Alassane Sall ñooñu noonu kàngam yooyu lan nga xalaat si ñoom est-ce que yaakaar nga ni ñoom opposition du pouvoir lañ. non man pour man ñooñu li ma yaakaar si ñoom bon amul solo lool gis naa seen taxawaay. loolu wax sa xalaat. gis naa ni nga sa xamante ne moom la ñuy parce que gis nañ si en pleine campagne électorale Ousmane Sonko. moom la ñu mais leen ay coalition yi ñu fi gis à part Wallu ak Yewwi Askan Wi. ñi si des ñëpp Macky Sall la ñuy liggéeyal. waaw ñun moom xam nañ suñu bopp mais xamuñu keneen mais doxali ni quand même dafay wane ne en fait kii bu clignoté gauche jàdd droite tamit loolu ala kulli àllin foog nga wax ko. am na solo mbokk xarit bëgg naa aussi ñu def benn jàngat ca ba mooy xam nañ ne constaté ne Sénégal bari na ay partis politiques. compte nañ ko lu toll ci 400 partis politiques. mais bu ñu xoolee élection yi passé il y avait 47 listes ñu demoon élection locale. ñu xool élection législative yi mu am 8 ñu dem élection locale am na ay coalition bien sûr mais 8 ñoo dem élection yi les complétion boobu am loolu dafa nekk en faveur de l'opposition moo tax résultat yi ñu commencé ko gis ni muy wadlee ñu naan ñoom ñoo jël majorité bi et complétion boobu damay laaj ndax loolu benn complétion boobu am noonu ndax benn facteur la buy wane ne dafa renforcer li nga xamante ne moom dafa amplifier li nga xamante ne moom mooy les capacités de l'opposition. waaw bon moi je pense que bu fekkee ni dañuy dem ay joŋañte plus nombre bi gën a limité wu plus say chance pour nga gagner mu gën a bari te élection législative yi nii benn dualité moo fi dessiné wu depuis le début mooy entre Yewwi ou bien le président Ousmane Sonko et le président Macky Sall. donc compression bi qui en vote faveur de kii bi. Qui de vote l'opposition. soit il est d'accord sur la manière de gérer le pays du président Macky Sall ou il n'est pas d'accord man noonu la am jàngat boobu laa si am. ok xam nga soo xoolee élection locale yi ak élection législative yi da ngay gis ne candidats yi dafay bari du coup bulletin yu bari ngay am ba boo duggee si bureau de vote yow si boppam da ngay réer du coup foofu noonu parrainage bi baax na du ma dugg sur le fond parce que maîtriser wu ma ko mais si forme bi noonu baax na bu ko defee mu mën a filtrer autant de candidats pas sérieux ñu mën leen téye ak ñi nga xam te ne dañu ñëw pour divertir askan wi parce que am na ñoo xam te ne dañu doon wax ne comme président Macky Sall moo leen bàyyi noonu pour ñu mën a divertir gars yi si élection présidentielle yi jàll léegi nag ci élection locale yi passé dafa yem comme ça sénégalais yi ñëpp frustré wu ñëpp mer si cherté de la vie ak lépp lu si topp du coup ñi nga xam te ne dañu frustré wu donc forcément dañuy voter dem defi vote sanction bu ñuy ñëwaatee si élection législative yi nga xam te ne moom lañ génn di xaar résultat yi xamoon nañ ne bu ñu amul woon ingénierie politique du ñu si génn moo tax ñu dem créer seen intercoalition boobu noonu entre Yewwi Wallu pour man see génn askan wi sonn nañ mais fi mu nekk ñëpp dañ toog di xaar 2024 léegi nag yeneen liste yi sooy xool ñoom tamit yeneen 8 liste yi nekkoon en liste ku si mel ni ay coalition naataange ak stop coalition naataange si boppam boo ko jëlee ñoom dañu amoon ay problème si seen biir bu fekkee dañu am seen problème si seen biir dafay xaw a compliqué coalition bi nga xam te ne moom moo di Aar Sénégal ñoom dañu xaw a nekk en déphasage ak population bi parce que population dafa bëgg ku ko jege li nga xam te ne mooy ay ngénte dëj genre proximité boobu noonu ñii dañu ko bëgg si waa Yewwi loolu lañu yeewoo foofu noonu dem di def seen i proximité
moo tax mouvance présidentielle bi topp leen si di def ay proximité juste que dañuy xaw a tympaniser tuuti si réalisation président bien vrai que nous ne sommes pas des nihilistes parce que xar kanamu Sénégal changé na mais dañu si teg trop loxo te ñun askan wi instant bu Sénégal rafetee ñoom ay tali ak yëpp ak stade infrastructure yi yëpp di li te lekk ñu naanuñu à quoi ça va servir parce que pour nga mën a performance sax laay wax il faut sa saako biir bi def dara bu deful dara du taxaw effectivement donc ñun les questions de l'heure la ñu bëgg ku ñu ko régler te ñii fi dañ mise seen discours voilà mbokk yi xarit yi ñu dem page pub ñëwaat léegi